ci liggéey bi waaye nekk naa ci seen ginnaaw te ci la may seen kilifa ngeen ànd ak yéen liggéey loolu moom moo ñu ko wax ci maa jawrin Malick mais lañ woo ca ndajam mu xamal ñu gis naa ngeen jëftin woo xamante ni da ngeen maa jàngalaat naka la war a liggéey yaakaar naa Serigne Fallou xam nañ li nga bokk ak moom mu nekk ci njabootu Serigne Modou Diatty kon yéen ñaar ba ngeen toogee kenn ku ci nekk kaddu gi di génn war nañoo am xel mu dal te waruñoo tiit te yaakaar naa képp koo xamante ni da ngaa jël sa jëmm wala sa ruu jëppal ko Serigne Modou Diatty boo fekkee da ngay tiit yaa mel ne daa am loo xamul kon kuy tiit wala kuy ragal nekk ci njabootu Serigne Modou Diatty kon képp ku ànd ak ñoom waroo tiit waroo ragal moo tax ba lii nga xamante ni wax nga ni ko wax naa ko ay yoon nee naa yoon li ñu lépp loo xamante ni Serigne bi nee na Serigne bi def lii loolu buñ ci xalaat ndax yaakaar naa maam Cheikh Ibrahima Fall daa waxal ne yoon bi amul xalaat képp ku ci nekk waroo xalaat bu la sëñ bi joxee ndigal boo ci naan est-ce que sëñ bi nii la ko def yaakaar naa da nga war a amaat parce que mooy jébbalu war ndax yoon bi amul lool ma déglu kilifa mu nettali Serigne Modou Awa Fall la moom Daarul Mooti moom ma Cerno Birahim dal bi mo di ko takkal ab néeg mu daal di woote ñu takk néeg ba pare mu ne nañ ko jël aj ko ci kaw am ñu fa nekkan di xaw a sikki sàkk antan nañ ko wala antan ko mu xool leen ñuy ñaan leen yéeg leen ci kaw kut bi ngeen takkalaat ma fee bi ñoon yéegee mu ñu mbooloo mi fi nekk doon fa leen ñëw nañ bisimilah na jóg ñu yëkkat néeg ba jëm ca kaw muy pas-pas boo ci xasee nekk buñ la joxee ndigal waroo am looy kiit wala am looy ragal te Cheikh Moustapha ñoo ngi leen seereel benn itte lañ am te benn kaddu lañ am mooy boo leen ne daane rek ñu di noonu laa ko waxee Serigne Fallou Diouf nee naa ko yitte ji ñu am mooy xelkoon ji liggéeyam Serigne Modou Diatty ñu gis ko ci mu nekk lu leer nañ ci ndax dafa liggéeyal Serigne Touba ba gërëm ko ak njabootam liggéeyal njabootam Serigne Touba ba gërëm leen kon ñun ñu fi nekk di ay taalibe ànd ak yéen fa seen ni liggéeyal ba xam ne liggéey bi kat lii a tax ñu liggéey te foofu lañ taxaw kon lépp loo ñu ci jox muy digal kon ni bu tabbee ci suñuy nopp mooy dinañ ko def ci kàttanu yàlla suñu borom kon ñu ngi lay sant bu baax di la wax tamit di la dagaani nga ñaanal mbokki taalibe yi suñu borom boole leen ci milliardaire Serigne Touba ndax li ma wéetewul mooy xam nañ sa diggante ak Seydina Serigne Saliou ndax dinaa ko wax mbooloo mi nga mu nekk loo xamante ne xañ na du wan yoon sax ma di ko wax waaye dinaa ko wax mbooloo mi moom mii même liggéey na Serigne Saliou da woo bam ñëw mu ne ko Cheikh Moustapha mu ne ko li ma bëgg mooy nga yëkkatil ma liggéey Serigne Touba moo waral waxtaan ak ñu ko mënta ñaan kon nañ xam ne kii Serigne Saliou moo ko liggéeyloo kon moo tax bi mu ne ak lu mën di xew dinaa ànd ak yéen liggéey bi jàpp leen ni lu jëmmam ji de jëmmi Seydina Serigne Saliou la fi taxawee loolu rek moo nekk pas-pasam moo nekk liggéeyam ba tax na lépp loo xamante ni dafa ittewoo ngir fas yéene ko liggéey la Serigne Touba nañ ca xar suñu tànk tubé def ko comme ni mu ko bëggee ndax yaakaar naa am na émission yu bari yoo xam ne dafay def waaye bu paree dina fexe ginnaaw ma lire statut wala ma envoyé ma ko ma xool waaye ma ko xoolee damay am lu ma yëgal mooy moom lim amul lenn lu mu bëgg wallaay naa si lu may yëkkati liggéeyu Serigne Touba loolu rek moo ko ñor te xam nañ ci lu yaatoo barki démb rek maa ngi waxal ak jëwriñ Malick ma ne ko am na ne Cheikh Moustapha man wallaay naa si ndax bi ma déggee loolu damaa jóge kaw ndax kuréel gii nii yéen ñi ci nekk xañ na da ngeen ko xeeb ci doxin wi wala ngeen xeeb ko ci seen i jëmm ndax dañuy wax naan foo def lu baax chaque jour maanaam doo ko gis waaye moom de kuréel gu mu naw la ndax ak Samadiyya fa mu nekk te heure buñ ko joxee micro mu wax na tudd ko seen kuréel gi kon am na fu mu leen teg kon na ngeen fexe ba moom ngeen teg ko foofu te lii yaakaar naa waral na moo tax ma jëriñ bi ñoo xamante ko man de Cheikh Moustapha damaa gis moo xamante ne ñun yaakaar naa li ñu def moom li ñu doon def ngir jëmm ak taalibe ak sëriñam waaye moom fépp foo xamante ne jox nañ ko micro dana leen sant dana leen ci dugal ci waxtaan ak lu gàtt kon jox na leen yitte kon nañ ko gën a delluwaat yitte jëñul ñëpp te topp ci ginnaawam sa fas yéene ànd ak moom liggéey Seydina Serigne Saliou mu mel ni li ma xamante ne moom laa doon wax ci njaal bi mu war koo
dolliwaat suñu bopp ñun ñu xam ni lépp loo xamante ni dañ koo fas yéene def junni defu ko ay million koy def sëriñ bi nag wax na ci xel koom jëri moom daa bëgg fas na ci borom xel koom jëni moom sëñ Moustapha nii fas na ci borom xel koom ni Seydina Serigne Saliou bëgg naa sawu jant am ay milliardaire moom moo ko wax te yàlla na ko suñu borom def mu ni bu fekkee liggéeyal naa Serigne Saliou dara lu muy nangu fas yéene naa ku nekk ñu dem mu doon ñu am ay milliardaire waaye nag milliardaire yi bëgg mooy damay xar seen jëm damay xar jëmm ji ñaar def ci yenn jëmm ji jëmm Serigne Touba ma di ko liggéeyal ak yàlla suñu borom di ci des ma jël milliardaire def ko ci su ko defee génn liñ naan dërëk do génn gaal te kay sëñ bi loolu lañ ko jàppal ni yéene ji am mooy fas yéene liggéeyal Seydina Serigne Saliou te jaarale ko ci defar seen motif jet ci ndax moom lañ am kon ñi ngi lay ñaanal bu baax suñu borom personnel la ñi ngi lay ñaanal bu baax suñu borom dëgëral la ñi ngi lay ñaanal bu baax suñu borom guddal fan wi téwéral la barke Seydina Serigne Saliou sant nañ bu baax gërëm nañ la bu baax waaye sant nañ tamit waa dëkk bi góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ngi leen sant bu baax Cheikh Moustapha jëf jii de du jëfi kenn nit di jëfi kenn nit jëfi mbooloo la moo waral lii ci mbooloo mi nga xamante ni genn kaddu lañ am mooy bu jëwriñ yëkkatee jëriñ maal yi amatul keneen ku naan déet lu jafe ci jamono na waaye dinaa la ko gaaral ba nga xam ne mbooloo mii moo tax man la lépp loo yëkkati bu jaaree ci jëwriñ incha allah rabbi dinañ ko jëf ndax teg nañ ko ci suñ kanam te dafa liggéeyal